Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bokki ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu akh. Sen chaîne de télévision Jamalay TV, comme niñ ko baxo di def at mu jot ñu organiser li nga xamné mom moy Téléthon wala bok fundraising bo xamné day juggé ci askan wi ñew ci télé bi nga xamné télévision communautaire la. Di def ay émissions yu jëm ci walu éducation ci actualité ci walu xam xam wayé lepp lo xamné événement religieux le Jamalay TV ñu ngi jëm diko couvrir à travers la diaspora wala ci Sénégal ak fu mu mëna doon ñu ngi jëm indi événement yi ba ñi nga xamné féké wuñ ko dinañ mëna tok seen kër diko sétane ba dara du leen ci raw. Lolu nak dafa laaj ay moyens, dafa laaj ay équipement yu am solo yo xamné at bu jot dafa war di yok, at bu jot dañ ko wara améliorer dalé ko ci ay caméra yu sophistiqué, ay micro yu bax, ay nouteuti ay lumière ak li nga xamné yépp mo aju ci luy doxal audiovisuel. Lolu nak dafa laaj moyens yu yaato te li nga xamné ñu koy liggéey fepp ci aduna la laalé te lepp di mbiru diiné. Bu ngeen xolé at bi ñu genn fundraising bi ñu defoon machallah amone réussite lool, ñuy sante di gëreum ñepp ñi nga xamné contribuer nañ ci ak ñi nga xamné amone nañ yéene contribuer ci di ñaan suñu borom defal leen jamm, defal leen xéewal, defal leen sutura yok kom kom ren nak bu ngeen xolé dafa gëna yaatu dañu bëggoon wa Sénégal mëna participer, wa Europe mëna participer ba taxna yeen nga gis ben numéro orange bani ak wave bi nga xamné moy 78 379 16 93. Ku ne mën fa yonné sa contribution, ñi nga xamné ñoo nek Europe mën nañ utiliser GoFundMe bi nga xamné moy lien bobu, bo ci cliquer mu laaj la nga duggal say sa carte bancaire ñu la di mëna jot contribution yi. Ñi nek États-Unis mën nañ utiliser même lien bi, mais mën nañ utiliser Zelle wala Cash App. Loolu yépp nak pour bëgg rek mbir yi yemb yomb ci ñëpp. Ñu leen di xamal né fundraising bi nak tambali na bis niki tay, té inshallah day continuer ba le 18 novembre. Ñu daal di koy tejé nak ben émission live le 18 novembre bo xamné wa Sénégal dinañ nekk ci émission bi, wa Europe dinañ nekk ci émission bi, wa États-Unis aussi dinañ ci bok ngir téléspectateurs yi ak ñun ñi nekk ci chaîne bi mëna waxtaan, mëna safonté, waye bu boba aussi ku bëgg def sa contribution mën nga ko def en live. Ñu ñaan suñu borom mu yobbu ñu ci ak jamm di ñaan mbolo mi lepp lo xamne way mën nako ren yalla na ngeen mën luko upp fouf dewen. Ñu ngi leen di sante, di leen gëreum ci taxaw bi ngeen di taxaw chaîne bi, ci sétane bi ngeen di sétane chaîne bi, ci vidéo yi ngeen di partager ak li nga xamne yépp yeen ngi koy liggéey ci diiné. Di leen ñaanal jamm, di leen jox rendez-vous balay yag inshallah. Ñu ngi leen di sante, di leen gëreum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.